asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen ñaanal jàmm di ñaanal sëñ Amdi mi fi jógee sëñ Amdi Modou Mbenda yàlla yokkuy leeram taasuñ ci barkeem ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra di ñaanal sun xalifa bi mu fi bàyyi nii di sëñ Amdi yàlla yàggal ko fi lool kàttanal ko ba yan bi oyof lool ci kawam di sant waa fondation bii ñu ci fekk di leen ñaanal yàlla dimbale leen kawel leen ba bépp fondation buy dox ci dëkk bi ñu bokk ci ñi gën a kawe ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra di sant sama rakki bopp yi ma fi fekk ñu ñëw jàpp ci mbir mi toppatoo nañ mbir mi niñ ko war a defee ci seenu ndimbal yéen waa fondation bi man nag wax naa leen léegi ne leen fondation bi ni ngeen ma ci boolee ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra man maa ngi ci biir bis ni tey maa ngi ci biir ndax fépp fu ñu fekk ñu taxaw ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra man Diagne maa ngi ci biir te rafet naa njort ne dina gën a yaatu ndax gone yi taxaw am na ci ñooñ seen xol sedd na ci ba jàpp naa ne danañ ci bokk moom daal yàlla na jëm ci kanam a kanam di leen sant bu baax di sant soxna Fatma mii nag li olof naan lu jig njaag waaye moom mii mooy njaag ndax moom lañ xam muy suñu rakk ñu dëkk ak moom kon bu lii amee ginnaaw yàlla moo ko waral di sant soxna yi yëpp soxna Maam Jaara soxna Saliha di sant ñëpp di sant suñu jëwriñ ji nag di ko sant bu baax a baax ndax biñ ñëwee yombalal ñu lépp oyofal ñu lépp ndax loo wax rek mu ne xool leen nu mu baaxee loo wax mu ne xool leen nu mu baaxee te wax dëgg yàlla c'est la première fois ñu gisee tey kon liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibra dëgg la ci moom am na ci ñoo doon dem maam da nga liggéey waaye dañ lay soobantal ci li ngay liggéey dañ lay soobantal ndax dañ lay bëgg a yemele fa nga war a yem waaye wax dëgg yàlla biñ fi ñëwee xéwal gi ñuy xéwloo ñun de xamuñu lu muy jar waaye yàggut a yàgg bam nañu nii ngeen koy defee wala ne la ngeen koy defee mook soxnaam yi mu àndal ak jëwrinam yi ñu àndal nii ñun daal di leen ñaanal suñ borom kàtt na leen Cheikh Ibra mi ñu liggéeyal am nag fay yàlla na leen fay ngën gi fay yàlla na leen fay ngën gi fay ci barke Baye Cheikh Ndaw yàlla na leen fay ngën gi fay ci barke Baye Cheikh Ndaw suñ xol sedd na guy nag suñ xol sedd na guy bisimilah Baye jërë aousubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu baax te leen siyaare te leen baal wax te leen ko baal tey ñaan ci barkeb Serigne Modou Mbenda tànk yi ñu jógee kër ga ba ñëw fii ak tànki dellu yi yëpp yal na ko saa borom bi def aw yiw te denc ñu ko fi yàqu du àgg ay ndaw nag bu ñu àndee bokk lu ñu bëgg muy Cheikh Ibrahima Fall kenn ku nekk da ngay xool fa nga xam ne moom nga toll ak moom nga ànd fa ak moom maam di ko liggéey ndax fondation maam Cheikh Ibrahima Fall jëf ju ànd ak yi wax yaakaar naa ne su ma juumul ñun la Serigne Amdi Fall mujjee jox ndigal ci fondation yi waaw te tamit biñ ñëwee lim ñu wax dégg nga ko baax a baax lenn ndigal laa leen jox bëgg ngeen taxaw fa muy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey jumaa ji te bi ma woowee doomam ba ne ko danoo bëgg a jébbal addiya ji ba ñëw Poroxaan sëñ bi dañu nan bàyyi ba Poroxaan bi pare ngeen soog a ñëw kon moom xamoon na lii dañ koy ñaawal nag moom Serigne Amdi Fall Modou Mbenda fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge si dooley bàyyam ju baax de Serigne Modou Mbenda ndax jotaay bi Cheikh Rafal gi mu toog gàtt na trop ñetti at gàtt na waaye ñetti at yi da see liggéey lu rëy kon dañ koy ñaanal si dooley maam ju baax de Cheikh Ibrahima Fall yàlla na saa borom kàttanal ko dooleel ko ba la nga xam ne moom la doon sàkku si maamam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom may ko beneen bi si topp nag mooy fondation maam Cheikh Ibrahima Fall jëf ju ànd ak wax da di daara joo xam ne yaatal na ñëpp pour ñëpp dugg si ndax bu fekkee ne ñu ñëpp ay ndaw lan te kenn doo nga doon bëgg muy Serigne Touba ak Cheikh Ibra moom la ñuy guddeel moom la ñuy bëccëgal coono yi yëpp yàlla na nekk coono yi bànneex kenn ku nekk la nga fas sa xol si liggéey bi ba mu tàmbalee ba léegi yàlla nga àgg Cheikh Ibra wal na ko ba nga gis ko ndax ñun lenn dong mooy suñu mébét ñu ndaw ñi ñun defee ba am alal ba liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra loolu dong mooy suñu bëgg-bëgg ginnaaw buñ amee alal ba toppatoo suñuy waajur ak yu jigéen ak suñu waajur yu góor lenn dong lañ bëgg ñun def ba liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra te bëgguñu tamit fenn fu ñuy liggéey Cheikh yooyu ñu ne fa kenn duñu man barki Serigne Cheikh Fall Baye Góor lii ngeen fi gis ay ndaw yu jaayante ba indi ko dong la billaahi man damaa dem mujj gi sax man damay décoration waaye su ma décoration ñi sama ginnaaw ñaama Fall demaat rek lépp na baax te nag dañ xam ne liñ togg du ma ko mën a soofantal ndax joxuñu ko ay taalibe doomi Cheikh Moustapha Fall lañ ko jox te bi maa ngi ba sëñ bi ba mu jox ko ay doomi Cheikh Moustapha Fall nee na ma Cheikh ana ñi nga àndal ma ne ko ñoo ngi sa waañ mu ne da ngeen xam ne daal lii ngeen togg Cheikh Ibrahima gis na ko suñu Modou Mbenda gis na ko waaw góor waay jaajëf waay jaajëf waaw góor waay barke suñu Modou Mbenda nee ma ni ngeen xam ne lii ngeen togg suñu Modou Mbenda gis na ko Cheikh Ibrahima gis na ko kon ñun nag li nga xam ne moom la ñu dese mooy yàlla nañu Cheikh Ibrahima taxaw
yéen ñi nga xam ne yéen lañu àndal ngeen ñëw fii bëgg ñu ànd ak yéen si lépp ubbi na leen bunt yëpp bépp jotaay boo dem di fa liggéey Cheikh Ibrahima nit di la siis ka la siis xamut ka muy liggéeyal fi mu ne yéen boo leen dikkoon ñun ñu leen di nax Fall yam leen fii daf leen nii xamuñu ki ñu liggéeyal maam foo ko toll mu toll la fa gis nga ñii ñi damay dal seen kaw ba jàpp ne maam man damaa xaw a soof xam nga lan laa bëgg barkeb Cheikh Ibrahima Fall ëllëg yom la xiyaam fu Cheikh Ibrahima di séddale buñ dikkee kenn duñu ëppale billaahi li tax ma jël engagement bi damaa ñëw si bisu ñaan gi suba gi xool fondation Cheikh Fall yëpp kenn ku nekk ñu la jox maanaam ay ceeb naan la demal nga toggi ma toog ba si yàgg daan waa man fondation Maam Cheikh Fall bi ma jiite su ma ñëwee ba toog ñuy tàngal ay café di sedd la ndox man est-ce que du ma ñàkk fayda naa jël ceeb suñu ñëwee bàyyi buur loolu soxla mu ne ko loo ma jox baax na xam nga lu ma woon engagé giñ ñaa ko Cheikh Fall ñaar fukki saako ceeb laa woon engagé ñi xam nañ sama programme ñaar fukki saako ceeb laa waaye mujj gi ma naa jël ñeenti saako ak ñetti bital diwle sëñ bi ne ma far ndokk yàlla sax bàyyi bu góor di ñoon nan toggal la waa kër Cheikh Moustapha Fall mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin léegi nag ñun fi ma nii li tax ñun ñu nangu ne suñu liggéey nangu na ñun toggaluñ ay donga ñun doomi Cheikh Moustapha Fall lañ doon toggal waaw ñun toggaluñ ay donga doomi Cheikh Moustapha Fall lañ doon toggal waaw kon daal dañuy ñaan si doole Serigne Modou Mbenda Serigne Modou Mbenda de xam naa ne am nag fay de Serigne Modou Mbenda bi ñu doon liggéeyal am nag fay de ndax moo njëkk a nekk safaru baayam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Modou Mbenda mii nga xam ne moo fi jógee am na lu ko baayam wax de ki nga si Abdou Sakkoor mi nga xamante ni maanaam moo toogaat Abdou Sakkoor mi nga xam ne tamit maam moo toogaat maam jotaay bi Cheikh Fall daan wax naan man Abdou Sakkoor njabootu Cheikh Fall lu mu xat naa toog siège bi même bu fekkoon adduna day tukki si diggante toog saa tisbaar man dinaa ko ñam te sàkk mais toog fee boo ne koo jàkk te gis fa si Abdou Sakkoor xam ne kii mën na sëkk si Abdou Sakkoor kon yàlla nañu Cheikh Ibrahima may li nga xam ne moo leen bëgg yàlla nañ bokk si milliardaires yi maam Cheikh Fall yi yàlla bu ñu kenn ëppale léegi nag lii si des mooy ñu def délégation ànd ak si ku baax ki mu ñaanalaat ñu nekk ay milliardaires Cheikh Fall man Cheikh Fall dong laa bëgg a liggéeyal te ku ci ànd ak man boo xewee yoxe dama lay dem bàyyi la fa man bëgguma koy yambare bëgguma koy yoxi bëgguma koy woo nga ma damaa wopp ak sama bopp bi day mett ak sama tànk bi déedéet man da ngay nekk der ma nekk der ñu ànd liggéey buñ faatoo ñu teg ñu fee jullee ñu buñ demee àjjana baax na bu demee sawar baax na waaye ku noo liggéey xam nañ ko maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp yéen nag dama leen ñu booleeg Serigne Modou Mbenda loolu leen wutati yàlla na sotti si doole Serigne Modou Mbenda ndax bu leen neexoon bu leen ñëwee xam nga bu leen neexoon ñëw fii di ruube dañuy ànd ak si ruube yi rek waaye seen maam tamit Baye Cheikh Ndaw kooku daa am ngërëm de Baye Cheikh Ndaw daa am ngërëm de te ku ne xam nag ngërëm li mu am si kër Cheikh Fall soo bokkee si moom nag yaafus ba nga xoolaat sa bopp boo bokkee si moom yaafus bara ba nga xoolaat sa bopp ndax Baye Cheikh Ndaw du ànd ak kuy yaafus ndax moom si jëm boobu nekku yaafus daa am lu rëy lu mu liggéey kër Cheikh Ibrahima Fall diggante adduna ak àllaaxira daan wax naan man Cheikh Ndaw xoole fi dafay xëjul ndax lu bon li dafay ëpp Baye Moustapha Fall nee na ñoom ñaar bi ñu ànd di dugg si armée yi mu naan Cheikh Fall ak Moustapha Fall dañoo baax rek waaye bu neexoon dundee Cheikh Fall ak Moustapha Fall dañoo baax rek waaye bu neexoon maam dundee te moom mi nga xam ne mooy dongub Cheikh Ibra te Cheikh Ibra may ko teraanga jëpp bu toogee di gis la saa borom di sàkk te ñëwagul a léegi kon ñun ñii buñ góorgóorloo maam di gis lu kawe barke Serigne Modou Mbenda buñ góorgóorloo tuuti di def di dindi barke Cheikh Modou Mbenda buñ góorgóorloo tuuti di def di dindi nit ñu tooñ nekk Ndakaar yu toog Tuubaa di ko duma te si doole Cheikh Ibra lañ koy defee wóor na Cheikh Fall yàlla nañu Cheikh Fall def ay milliardaire yàlla bu ñàkkati yàlla nañu am yàlla nañuy jékku ndigal yi comme ni ko sëñ bi waxee nañ waajal koor gi yàlla nañu jékk ndigali koor gi yàlla buñ si kenn man maa ngi ñaan waa si doole Cheikh Ibrahima Fall bu fekkee lii Cheikh Ibrahima li muy séddale jeexul yàlla buñ si kenn ëppale waaw yàlla buñ si kenn ëppale man nag boo ma gisee may ànd ak ñoom ñi léegi di xëtante ak ñoom damaa bëggul may ànd ak nit ba pare maanaam ñu koy raw man loolu laa bëggul man taxawalal fondation 2001 ma taxaw ko 2014 bil dee dooma raw ñi may àndal bu ñàkki fa di ma waaye ñi may àndal bu mel man gën ñaa ko Cheikh Fall dooma raw loo togg naa ko togg loo bax naa ko ñeer barke Serigne Touba waaye dañuy ñaanal ñëpp sa borom may ñu gudd fan ak wér di ñaanal seen jëwriñ ji sa borom kattanal ko te doolal ko ndax bu ko neexoon ñëw toog ne di wane affaire jëwriñ la waaye man liggéey Serigne Touba ak liggéey Cheikh Fall sakku ma sa jëwriñ ak nangam damay liggéey ndax la may wut yow ma toog sa wàññi mënu ma kaa may kam ak man may xam naa ko baax te xam naa fi mu toll Serigne Touba xam naa tamit fi ko suñu Touba toll si moom xam naa fa mu toll suñu borom xam na fi mu ko toll si moom kon dañuy ñaan ak si doole Cheikh Fall yàlla na ñun ñëpp am jàmm dañ fiy sàkku lool di ko wut
ndax biñ tàmbalee moom mi wax naa ko nee naa ko sëñ bi kat am na lu ñu dee si mbaxal mi kon kenn ku nekk la nga nekk na nga si fas ni ngay yëngalee si mbana gi na nga ko fas ni ngay yàkkee na nga si fas ndax giñ ñaa ko Serigne Cheikh Fall boo jógee fii gisoo ko ba ma xaat sa bopp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw Fall sant nañ la baax de sant nañ la baax cant gi nag moom am na fu muy tàmbali waaye amul fu muy yem ndax da nga am loo wax da nga ne dañ ne la biñ la joxee xéewal ne la toogal dañ ne la toogalal waa kër sëñ Moussa Fall ñun de ba ñuy jóg ñun xamuñu woon ne dañuy toog lu jëm ci kër sëñ Moussa Fall dañoo jàpp ne dañuy toog lu dongee rek di xéwloo moo tax bi nga ko waxee sëñ Mourou mais dama ne ko bi mu ne mbana gi dama ne ko santal yàlla mbana gi dañ ne ci sëñ bi la jëm te man de bu mbana gi pare woon sax man ñu ne ma da nga ànd ak mbana gi dem ci sëñ bi ma ànd ak mbana gi dem ci sëñ bi barke sëñ bi Sakkoor li nga wax ci liggéeyam Cheikh Ibra yéen nag ak sëñ Touba liggéeyu sëñ Touba mooy liggéeyu Cheikh Ibra Cheikh Ibra dana woon liggéeyam sëñ Touba ku ci yónni sa soxna bu ñëwee di sa borom kër ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa baay kon liggéeyam Cheikh Ibra amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ñun nag dañuy ndaw yoo xam ne si ñu ngi dëkk ci Touba Paleen dëkk guy Ndewen surtout ci Baye Cheikh Ndaw kon li ñu war mooy liggéey kaf gi nag mënut a ñàkk di kaf ak ree ndax ñii seen kilifa laa waaye man damaa wàcce sama bopp ba toll ak ñoom li nga wax ci fulla ji naan da ngay léeg-léeg nga gëtamal ban jàpp ne da ngay kii Cheikh Ibra noonu daan doxee Cheikh Ibra mag ñi daan wax ne boo defut nii ci sëñ Touba kuy nuyu sëñ Touba su ko su mu woo sa mbaxana kenn du bokk ak moom foo tëdd dinaa la duma fii bu guddee ma duma la ci juróom-ñaareel ba asamaan moom Cheikh Ibra loolu daan wax kon ànd ak Cheikh Ibra te amoo fulla amoo fayda kooku mën ngaa dem toog bul sax di jéem a wutantu naan ma wut kee wala ma wut kële amul kenn ku tax ci Cheikh Ibra ku ñàkk fulla wala nga ñàkk fayda bul nangoo yaafuus bul nangoo ñàkk fulla bul nangoo ñàkk fayda munta ñàkk nag ñuy toog ndax oyof mbaxana oyof a ko bàyyi ci bopp daal oyof a tax foo fekk caraxu ko yóbbu ñun ak réy lañ génne ci ñun dañoo jëlug réy teg fële ñu doon i taali ba oyof tooy moo tax kun gis rek dañ laa war a def comme suñu bopp yéen nag loolu nangu na ndax tey biñ ñëwee def ngeen ñu comme seen bopp mel na ni xamante nañ ay junni at ndax bi nga waxee sa jëwriñ ji nga fi bàyyi barke Cheikh Rafal lu ma ko wax su ma ne soxna Jaar bu ñëwee bu ko laajee danaa def leen nu mu baaxee rek kon yéen wan ngeen nañu ñoo bokk waar yi amut fii fenn fu ñu ñëwale te Cheikh Ibra dane nee na bi muy ñëw Mbàkke Kajoor dafa ñëw ba jub Mbàkke Kajoor dégg malaaka yi di tëgg naan ku fi njëkk gën Cheikh Ibra nee na ma xam ne kon kooku fekk kenn néew fi nee na bi ma ñëwee ba jub kër gi dégg ñu changé tëgg bi fu waay yema yaa fa yemale sa bopp kon kay liggéeyu Cheikh Ibra amul yemukaay kon nañ liggéey rek ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra di ñaan ci sama jëriñ ju baax ji Sëñ Talla mu Sëñ Abdou Sakkoor yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm saa ren wa baat na lépp lu waay di yóotu boo fi jógee yàlla nga jot lépp lu waay di yóotu boo fi jógee yàlla nga jot ci kàttanu Sëñ Abdou Sakkoor sant nan baax nag sant nan baax tey jégalu di jégalu kàddu yu wér soxna siyaaral kii soxna jigéen ñi asalaamaaleykum mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di jiite ci nuyoo beeg ziar bi xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene yi mu am ak naal yi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu mottali ko lu kawe njortam di ñaanal ku baax ki fi bàyyeekoo Serigne Amdi Modou Mbend Fall ñu ngi koy ñaanal suñu borom dooli ko tawfeex yokk ay leeram te taas suñ ci barkeem lim doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima yàlla na ko suñu borom ful yónnee ko ay yool moom mbooleem ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ci barkeem maam Cheikh di nuyu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi di waa quartier Guy Ndaween yaakaar naa quartier boobu ku ko xam di dégg nga ko muy ñu ëpp si njabootu Baye Cheikh Ndaw féetee ci wet googu noonu ñu ànd ko bokki taalibe liggéey bi ñu rafetal lépp wax dëgg yàlla ndax amaana bu doon ñun kese dana xaw a sooxe lool waaye dañu ñëw ànd ak ñun lépp ci jëwriñu sëñ Omar Diagne ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mboolem soxna yi nga xam ne nag jaar nañ fi mère Ndoye mi nga xam ne moom lañ doon rootee këram lu nekk ci biir kër gi lañ ko defee te taxul mère Ndoye jéppali ñu wala dara day ñëw di ñu laaj lan ngeen soxla di ñu jàppale ci lépp noo ngi koy sant di ko gërëm di ñaan suñu borom guddal aw fanam lii nii ñu yàgg ko fee defee yàgg ko ànd ak moom waaye tamit di sant waa fondation bi góor yàlla yi jëwriñ finance ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko démb ba tey lu ñu laaj rek yëkkati na ko joxe ñu ngi koy sant bu baax jëwriñ Pape di ko ñaanal tawfeex di siyaar suñu jëwriñ Baye Góor ak jëwriñ sëñ Mout Baye Fall jëwriñ Mbàkke ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne amoon nañu yéene teew fi waaye ku nekk xam na ne tey màggalu daaru la tey ñaanu ko sëriñ Basiiru Anta Ñang la kon mbir yi dafa mel ne dafa xaw a daje waaye soxna Fatma tamit kenn moom ñu ngi koy jaajëfal ndax matériel yi ñu doon liggéey yu ci ëpp moo ko taxawee indi ko fii ànd ak seen waa koñ li ma ko waxee léegi
kon loolu nekkul lu ndaw dañ ko ciy sant bu baax di ko gërëm ak soxna yi soxna Yacine soxna Maam Say ak soxna Jaara ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di sant sëñ Xaadim moom ndaje mu ñu am macha allah dinañ fa fekkante ak moom muy ndaw lu sawar di ku jàmbaare ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko xéewal ba fépp fu ñuy dégg site wala télé ci biir réew mi ak bitim réew ñu dégg ko gën a kawe foofu jërë ngeen jëf